ñaari yenn yitte rek lañ war a am muy liggéeyal sëñ Tuubaa ak sant ko te lii ñu koy waxtaane booy ci sant ko la bokk gis nga doomu aadama ñaar la bëgg ci àdduna muy aajo ju faju bu dee tàbbi àjjana te aajo ju faju sëñ Tuubaa nee na kii may liggéeyal fajal aajoom may ko lim sàkku waq di xawaa'ijal lazina daamu fii xidmati wa hablahum maaraamu kon kii koy liggéeyal aajoom faju na faatu moom dégg nga li mu wax nee na ñi may liggéeyal buñ faatu duñ tàbbi ci jëlëgub àjjana duñ tàbbi ci kat la ca digg la ñuy tàbbi innal lazina saara'u li xidmati wala mu diyaaru wasfal janna kon ku naa àjjana nit amu ko nangam moom kooku moom ba ko rek na wax moom li gënoon moom wax ni moom sama boppay métti rek waaye suñ boppay métti moom kenn du ko wax kon loolu moo gënoon ci moom kon liggéeyal sëñ Tuubaa ba ca topp danoo war di waxtaane sëñ Tuubaa kooku xoolal alquranul karim ni mu màgge ak ni mu bëri li ci ëpp nett li ci bëri la Moussa defoon yëg yi defoon la Yuusufa defoon mais ñooñu li nu def ci diine sëñ Tuubaa du seen morom mbokk yi di Daaniyel gayndem ga daa rey noonu ya Moussa labal Firawna na xotti yoon ya Nuuxul labal bañam ya rey noonam ya Cheikh Bamba ne moo leen joxoon bootam ya sëñ Tuubaa nee na jómmanuma ay gone ñee yegg ca yàlla bañ leen di tudde ay saalihiina ak ay nujaba ñooñu laa tëj seen bopp wajjahta li ma la yazaalu ajaba fii abadin li saalihiina nujaba béggali ko Baye Moussa karamaati rijaali mooy sa buubitum néeg barab yan war a màggal fa la say goney toog moo tax ku amul doom ji ju toll ni Cheikh Mouhamadoul Fadal rek leel sëñ Tuubaa du sa morom ku amul taalibe bu mel ni Cheikh Ibrahima xam nga li doon am bu fekkee mooy am rek kenn du xam nit ba xam am na morom wala déet xam nga li am julli jàpp dem ca jàkka ja ñëpp moom lañ doon def sëñ bi dafee baloon lépp def lu kenn defut yan ban yenoon xutbu ya ak lab daal yi te attanuñ ko moo ko faf raw gaay léegi moo ko faf leer na ñëpp moom léegi kon lu tee mu raw gaay nan ko nangu sëñ Tuubaa du seen mappandoo du seen maas dégg nga sëñ Tuubaa du seen mappandoo du seen maas na ngeen njàng mbindam mi borom aras maas dégg nga la Baye Moussa ko wax ma way fi ndaama la gàttoon te gétti waa Faas Faas ku fa nekkoon ci Ahmad Tidiane Sërif sëñ Tuubaa du moroomam ma way fi ndaama la gàttoon te gétti waa te raw yaarami faasan rijaali muknaas alam tara aynaaya misla sayqi kamalan wa jamalan azala wishqi sëñ Tuubaa du ñii léegi alquran comme mooy tudd yoon di leen nettali ñooñu sëñ Tuubaa du seen morom ndax bu fekkee ni yonentu yàlla Moussa ci ulul azmi la bokk téeméeri junni yonent ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni la yàlla sàkk tànn ci ñaar fukki juróom tudd leen ci alquran tànn ci juróom mi ulul azmi Moussa mi ci ak bokk ak Nuux dégg nga sëñ Tuubaa nee na maa leen may Zambur deuxième position bi mooy Seydina Ibrahima maqaamam sëñ bi ci géeju maayom ba la ko amee keroog la gaal gay daw ba wàllu tisbaar muy jàpp madame bu sew daal di fay jàpp tekk taxaw fa kanamam laal ko Bamba fasaan jàppam la daal di am xaal ba muy masa ma dem ba del si laal ko keroog la am maqaama Ibrahima fil baxri maayom ba la jël na réew moo tax mu tëjoon boppi gars yi mag ñi sëñ Tuubaa da leen a jaaxal da leen a ëlëmal dañ ko daan waxtaane naa ko mu bis da leen a bett ci téere Alaaji Mbàkke bi rek boo dee di ko ci fekk ku ne naa suñu waaji ko mu sëñ Tuubaa ni tëll génn duggee ca genn kàddu baamtu ko fa mi ñetti yoon nu ngeen may woowe nu ngeen may woowe nu ngeen may woowe mag ñëpp ni teg lim doon wax kenn ñemewu ko waaw wax ay suma yaqaf ilaahaka al axad yaqaf ka min xafika an kulli axad ragal gam ragalan boromam tax ne kenn ñemewu ko moo tax mag ñëpp ni teg mu ni xanaa da ngeen may wax yàlla sëñ Mbàkke Juuf ni ñoo ko bàkkee da am nañu àgg ci di la wax loolu waaye am nañu la ko dul wax dañ bi ni leen mat naa wax mat ta wax ndax xulu wala axat waaye ñama koy wax man maa leen moomu ko aji bind zimaamul wara asri ladallahi fi yeddi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil an ñama koy wax wahaba allahu tabaraka wa taala kawnu jamil alamina abidan mamlukina lahu wallahu ala ma naqil wakil yàllaa def ak nos bind ko teg ko ci nos ñëpp seen bakkan ni ma am wamatal te billahi barke Cheikh Amadou Bam te adduna moom foofi teg sa tànk lu mu ruqe sëñ Tuubaa ko moom malaka yi dunya lu mu ruqe sëñ Tuubaa ko alaxira mënoo faa am pàkk bu sëñ Tuubaa moom ndax waxuraa malaka yi dunya waxuraa al samadu léegi kon moom boo bañee sëñ bi moom fexeel ba bañ a am ruu moom waaw bu ne gis waaw fexeel ba bul am ruu rek bul dund bul ñëw rek bu fekkee ni adduna itam bëggoo fee ne Bamba ko léegi nag lànk geeg bañ gi yow moom yow la engagé yàllaa gën ñëpp bind ñëpp teewul am nañu lànk ni ko bindoon kon loolu dana am yaa xam boo lànkee waaye mënoo fexe moom ba sëñ Tuubaa moomul dégg nga tafsir Mour Gueye wax na ko ab mu xaddam la cara ba la dëkk biñ ko nee loo xam ci sëñ Tuubaa dani adduna bu ma ko doon misaal day mel ni ab paraat sëñ Tuubaa mooy baraada bi kum xëllulu doo mus sif ardana tabaqan wa hawlaha kuusu bambal baraadu alladi yusqa bihi lkuusu dégg nga mu ni ko am mu ni ko mat naa wax mët ta wax na ko ni ko ndax daa am ñu may wax yonent mu ni ko am na ñu la koy wax mu ni ko ab yonent lu mu xam maa ko ko njëkk a xam wala lu mu am maa ko ko jox
waaye ña ma koy wax maay seenu muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam bu ëllëgee buñ ko gisee duñ ma gis ndax kooka zaaka xtafal Mustafa xataa ka annahuma lawla nubuwati saa saw baani xad na sa jaa moog rasulullahi daa mel ni benn sër bu ñu rabbi wëñ ñee jaxasoo noonu rek la demee zaaka xtafal Mustafa xataa ka annahuma lawla nubuwati saa saw baani xad na sa jaa ña ma koy wax maay seenu muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam bu ëllëgee buñ ko gisee duñ ma gis moo tax ñu wax sa njëmb si la ni ko seen yaakaar du tas adduna ak alaxira ndax ka ngeen may jiiñ bu ëllëgee ko gis du ma gis bu ëllëgee ba tax mu ni ko ma àggalee xisa bi rek ni ko am na ñoo xam ne dañu may wax ni mu ni ko dégg na am na ñu may wax naa ma waaw bismillah mu ni ko am na ñoo xam ne ndax am na ñu may wax waliyu sëñ bi ni ko sëñ Mbàkke Juuf ni ko am na ñu ñàkk kii de ba lay wax waliyu mu ni ko waliyu moom fa may yendu ba reyaane du fekk si moom te sëñ Tuubaa Baye Moussa Ka nee na kenn du ko tëkkalee ko xawsu ku koy tëkkalee ko xawsu yaa réere ay mbiram yaa tëbb moo demoo tëbb xut ba xawsu seen leer ya wër Tuubaa kenn du ko të sëñ Tuubaa jéggi na place xut ngir sàkk nay xut yu sàkk xawsu sëriñ bi yow niroowul ak Jeylaani foo mi niroog Saadali waa Tijaan du fenn moo tax sëñ bi kun ni da ngaa niroog moom xas nañu boo xoolee sa kanam ba sa tàgg yi barke Cheikh Ahmadou Bamba di nga xam ne sa dara niroowu jëg sëñ Tuubaa waaw dañoo bëgg a ñëwaat ci xaside yi waa kay bismillah murid waaw sëñ Moussa sëñ Moussa sëñ Moussa ñang xasida aca bismillah sëñ Moussa ñang xasida da ñàkkul moom xam naa dana ko wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi izni minni xanaa maam Thierno yaquudu li wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi izni minni yaquudu li wala yaquudu minni إلا لمن شئت بإذن مني نفعني وبي ينفع الورى وليقاد بالنبي الصورى فزت بكون الله لي وكوني لو به بجاي خير الكون أعين كل مسلم ومسلمة وقد كفاني الإله الظلما نفى الكريم ضرري ومرض